jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info naka réew mi ñu toll réew Sénégal mën nañ ne nekk na réew mi nga xam ni réew mu daal di yéeme loolu la ci ginnaaw bi nga xam ni ñii bu ñu bëggee élection ñii bëgg nañ élection du fi am rawat na fi nga xam ni moo di assemblée nationale nekk 13e législative bi nga xam ni daanaka mën nañ ne lu waroon am solo lool ci mim réew du Sénégal mu nekk 13e législative bi nga xam ni saa su ne suñu réew dañ ko war a di tiitaroo bu baax a baax ci yooyu la jamono mën nañ ne gis nañu xiiroo xaaroo bi fa am xiiroo ŋaayoo bi fa am gisa gaasa bi fa am te assemblée nationale nekk ay institution bi nga xam ni bokk na ci institution yi gën a mag ci mim réew du Sénégal ana d'après xanaa député yi fa nekk dañaa farowul wala député yi fa nekk dañaa aayul wala député yi fa nekk dañaa mënul lu ñu def wala député yi fa nekk dañaa gëmul seen bopp wala député yi fa nekk dañ faa nekk lul askan bi ndax kenn ku nekk xam nga ni suñu ne assemblée nationale day nekk ay député yi nga xam ni élire moo leen fa teg Sénégal yi ñoo leen fal waaye gis nañu bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee Thierno Alassane Sall am ñaxtu jëmee ko ci ki nga xam ni moo di Karim Meïssa Wade ngir kat double nationalité bi nga am te loolee war na ku nekk ci yooyu la jamono mën nañ ne ki nga xam ne moo di Mame Birame Wathie indi ay leeral jëmee ko ci député assemblée nationale yi leen ci ñi nga xam ne ñoo di coalition boobu di Benno Bokk Yaakaar APR ak fi nga xam ñoo di PDS di bu Karim Meïssa Wade ci boobu la jamono ñu ne nekk na mbir bi nga xam ni lii ñaaw na loolu ci gis-gis ñaaw na loolu ci dégg-dégg waaye nag Mame Birame Wathie di xamle bu baax a baax kenn nekku ci ginnaaw njortam ci analyse am ku di président Macky Sall ndax kat yaakaaroon nañ jamono guñ toll nii réew mi dina kaaw bu baax. mu mun a pousse ay élection ginnaaw ba loolu gis nañ bu baax a baax réew mi kaawul benn yoon tey jii la élément Ousmane Sonko yi di Pastef les patriotes wala ex Pastef gën a am dogu bu baax a baax ngir jàppale seen candidat bi la di Diomaye Bassirou Faye ci boobu la jamono mën nañ ne moom mi la Diomaye Faye gis nañ bu baax a baax daan nay sàkku ak bàyyi ndéglu ko jaare ko ci ay avocat waaye ba léegi dañ ko gàntal mu nekk mbir bi nga xam ne lu daal di yéeme la ci mim réew du Sénégal ndax kat yàggatul dara élection yi ñëw yàggatul dara campagne yi daal di ñëw ci boobu jamono ñu waroon kaa bàyyi waaye kat gis nañu ba léegi kenn bàyyi ko waaye nag lu tuut sor dafa yàggul te moom mi di président ko waxoon ne Bassirou Diomaye Faye dina nekk candidat du ko gëm benn yoon lu nekk mën na xëy am lu mën na xëy sotti nañu bàyyi candidat yi nga xam ne ñoom lañ conseil constitutionnel daal di fal tànn ginnaaw ba ñu rëkkale yenn ci ay candidat ñu proposé bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di askan bi seen li nga xam ne moom lañu yaakaar de programme ku ñu wóolu ku nekk ñu daal la fal ci li nga xam ni moo di dimanche 25 février 2024 gi ñu jëm waaye nag ginnaaw gee suñ demee ba li nga xam ne moo di sénéra yëkkati ak décret wala ak kaddu rawat na seen njiit loolu di Babacar Diagne xam ne ni bu baax a baax leen kàddoom yii la mooy ci jëmbale ko day leer ni kii daf kaa jëmale ci Bassirou Diomaye Faye ngir kat foofu mu nekk ci prison ba du mu am benn yoon temps d'antenne mu nekk mbir bi nga xam ni démocrate dafay dee bu yàgg fi mu réew du Sénégal ndax kat démocrate bi ñu fi gis mooy démocrate ku ma am ndey ak ku ma amul ndey waaye nag àdduna deex